diwaan bi Maam Mansuur radiyallahu anhu ba léegi ci noonu yaam boobu madlax bi nekkoon ashku ilallahi ma fil qalbi min hazanin wa ma uqasihi min ahdaasi da zamani góor gi nee na fala yaghurrannakum zajran li muzdajrin wala tamuddanna nahyallahi bil ghadani nee na fala yaghurrannakum bu mu leen war zajran benn jajji li muzdajrin ñeel aji jajji wala tamuddanna tabul tàllal tamit nahyallahi tere yàlla yi bul ci tàlli di ko def yàlla mi nga xam ne del ghadani mooy borom xéewal yi an-ni'ma da' anka daara gururin anta ta'muruha wa tahirin nafsa min rijsin wa min darani nee na da' bàyyil anka ci yow daaral gururin bàyyil kërug war gi di àdduna bi anta yow ta'muruha nga koy dundee bu ko def mu nekk dunduwaay li Cheikh El Hadji Malick waxoon rek def ko mu nekk pont boo war a jéggi rek wa tahirin nafsa laabalal sa bakkan bi min rijsin ci lépp loo xam ne bàkkaar la wa min daranin ak lépp loo xam taq-taq buy suufeel nit la wulu basairi borom gis-gis yi day amu silma xanañ lil ali amu silma xanañ an hashi àdduna bi lil ali ñeel aji kawe ji xool yàlla ba gisatuñu àdduna ba tax ñu silmaxa ci àdduna nga bàyyi li nga def yow xaqan ci dëgg-dëgg ba ma taxatu jàppewuñu adduna àdduna bi minal watani jàppewuñ ko dëkk de ulul basairi amu xaqan anha lil ali wa ma taxadu dunya minal watani wa shayyadu tabax nañu li diini ñeel diine fiha ci àdduna wa shayyadu diina wala kay wa shayyadu diina tabax nañu diine fiha ci àdduna sabiri nañuy woy muñ ala hamli takalifi ci gàddu ay warteef min fardin ci loo xam ne farata wa min sunanin ak ci ay sunna mooy yi nga xam ne yu leen war la laa yukallifu llahu nafsan yi nga xam ne yooyu ñu leen ay warteef yi ñu leen togg la min fardin wa min sunanin boo xam farata moo xam sunna nag wa sabru muñ wa shukru ak sant wal isaaru ak di ëffal chimatuhum mooy seen jikko muñ sant yàlla foo leen fekk ku ñu gis jàpp ne moo leen gën nee na loolu mooy seen jikko ñoom gaañu baax mooy ulul basair xillatul amni ak néew kóolute nag xaw fa salbi ngir ragalug rekki wal mi xane ak i coono fala ya'manu makrallahi illa al qawmul xaasir mu ne nag wax sa na nga ragal ad dasaay sa ñuggi-ñuggi yi fil a'mali ci jëf yi wax sa dasaay sa min ju'in wa min shibain loolu borom ba bu sari waxoon fa rubba mahmasatin sharrun min ad-dukham fil a'mali wa'ra bihima wax sa na nga ragal ad dasaay sa ñuggi-ñuggi yi fil a'mali ci jëf yi wa ana na nga sonnee tamit bi haa ci jëf yi fa inta ko soo nekkee muxlisan di sellal la muxlisan di sellal loolu rek la musmi'an tu'ani la musmi'an fi mu tokkon soo nekkee muxlisan di sellal la musmi'an du jaagee ne aji déggtal tu'ani ngay sonnoo ngir kenn dégg la waaye da ngay sonn ngir sellal bu ko defee na nga moytu ñuggi ci jëf yi matiyatu sabri la takbu birakibiha nee na matiyatu sabri warwaayu muñ la takbu du fakkasalu birakibiha ci aji waram li kulli jawaadin kabwa loolu la gaañu de wax wasaarimul azmi boromu dogu gi tamit jaasi ji aji dagg ji la yan bu du diib li musta'inin ñel benn aji dagg diib mooy loo xam ne nangootu la dagg ñawoon na ba ñawatul ñaw ko gi dañ na laa tay asan na bul naagu wala tuumin bul wóolu ba waa iqaha ay njombeem daahiya yi muy def gàllankoor yi mu lay tegal nee na yooyu bul ko wóolu moom xataa taxayyaba taxtal laxdi wal kafani xataa taxayyaba bu baa ngay fàddu taxtal laxdi ci suufu laxat ba wal kafani ak ca càngaaya feeg demoo ba dee ñëwal la rek la wax bul ko wóolu mukk bul naagu mukk dagaat lan kashful xijaabi nee na kashful xijaabi anil mahjubi man mundarijin fi tayyi sidqin wa ikhlasin fala tuhim nee na kashful xijaabi
wuññi kiiraay ari am jub wala suñu yiir ñi mun dara jun loolu day lu ñu nëbb la fi tayyi sidqin fi tayyi sidqin ci lambaayu dëggu wa ixlaasin ak sellal falaatu fi ni kon bul ko doyral amoo fi ñu bind xarama daay bàyyil foofu la de idia karamatin bàyyil di woote ay karama bàyyil di woote wa ay karama ñu dem wa in zaharat donte sax feeñ na su ma saqim topp nga daal di jubal te bàyyi di woote wa karama yi ndax karama li ci ëpp mooy istiqaama jëlal istiqaama mu nekk sa karama wa bi qistil adli fattazini na nga balance oo tamit na nga pesé woo bi qistil adli ci balance jub balance maanu boo xam ne du jéng jëm fenn nee na tegal sa bopp di foofu wa haddibi nafsa yaral sa bakkan waxtul anka shahwataha da nga rey bànneex yi nga xam ne moo nekk si ñoom tafus bi sirrin min asraril ilahi sani tafus bu ko defee da nga làq da nga tuufu bi sirrin ci secret min asraril ilahi ci secret yi borom bi sani yedaa ji kawe sallim li kulli axin fillahi xujjatahu sallim jébbale li kulli axin fillahi ñeel bépp mbokk ci yàlla mbokk boo xam ne sa bépp mbokk wutal ko xujjatahu awlayam li ñuy wax jullit day wutal moroomam lay boo gisee dara loo xam ne lu ñaaw la wutal ne xëy na lii moo tax xoolal wutal ko lay wutal loo xam ne lu rafet la nga ne looloo tax rek la tasdari bul xeeb axadan kenn bul xeeb kenn bu nit def dara ba mu tax nga xeeb ko ñoom jàppal ne dafa am lu tax mu def ko rek boo gisee nit mu def leen ni sax neen xëy na insaani yaa moo dikk rek basar yoo ba moo tax mu def loolu mu def taslam bu ko defee da nga mucc minal fitani ci ay fitna wa azim màggalal nag ak cheikh sëriñ bi baax na foofu